sukuraat malaayka yi bu ñuy xëcc sa ruugi dañ koy bif dañu mel ni sa yaram wi ñu ngi koy fees ànd ngay dund ni mu mittee waaye ñoom malaayka yi ni ñuy xëcc sa ruugi yow mi di julli dafay mel ni rek ñu jëlan bantu car bu fees dell ak i dëkk car bu fees dell ak i dëkk ñu laxas ko ci sa biir ba mboo fay wax ak yow ci làmmiñ wu leer naññi ci làmmiñ wu wér ni la laa ahlan bika wala shahla yow mi nga xam ni dangaa sànkan ak yàlla mi borom bindee fi ci àdduna yow mi nga xam ni yaa ngi daan dox ci sama kaw guddi ak bëccëg boole kook lànk bañ a julli yow mi nga xam ni sa bànneex képp nga toppal tey jii de na nga xam ni bis buñ la suulee ba wan la ginnaaw maa ngi lay dalale mbugal mu mitti moo xam ni buñ ko tegan doj yi sax duñ ko at ngir tar gu mu tar wax na ni moom moomu nga xam ni dawul julli bu nu ko suulee ba wan ginnaaw ba ñu ko suul wan ko ginnaaw bàmmeel bi dina ko naj ba faaram yi di damuto kon yéen nit ñi tee ngeen a ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ko yàlla day ragal ko dara gënu caa kawe ci jullit muy nangoo julli waxtu yu juróom kon yow mi nga xam ni alali àdduna moo tax doo julli yow mi nga xam ni topp sa bànneex ak tàyyeel moo tax doo julli gaawal di julli waxtu yu juróom ca di ko julli ca waxtoom ca di ko julli ca jàkka ya ngir ni boo ko defut dey boo faatoo ba nu suul la di nga màtt sa baaraam ngir ni sa fay du lenn lu may sawara waliyaasu billaah na nga tàbbi safara ëllëgkat buñ leen laajee bokk nekk la ñuy wax la leen tax a dugg safara dan naan dawuñu julli kon yow jullit bi surtout yow ndaw li toll ci sa diggu doole bu dara tax ngay sàggane waxtu yu juróom foo dégg ak noddu bàyyi loo doon def jàpp ji dem julli bëccëg gi ak guddi gi yàgg na lool te waxtu yi ñu ciy julli néew na lool kon lu mu la fekkeeti rek na nga ko bàyyi dem julli boo jullee ba pare nga dellu ca la nga nekkan dañu baree bari jaay ak jënd jaral na leen faat waxtu wala jaral na leen yéexe waxtu te xanaa xamoo ne yow mi nga xam ni julli yi juróom da nga koy sàggane ngir liggéey dafay waral ci yow sa liggéey boobee day barke du ca nekk da ngay gis koo xam ne dafay yor lu bari lool xëy benn bis mu mel ni lam yoroon das ko waxtaal xamul fu mu jaar da ca gën a bari ci nit ñi la leen dal la leen ko yóbbee mooy ñàkk gun daa ñàkk julli wala ñuy topp seenu liggéey ba julli te lu baree bari ci nit ñi bu ndën liggéey benn bis ci bis yi seenu liggéey dox bis boobee seenu xel sax du nekk ci julli waaye dañuy bari rek bàyyi ba pare rek door a dem di julli ji loolu nag lu bon la ab jullit war na koy daw ñu wax ni wala ab hadis bopp Anas moo nettali ni sunu borom de dafa wax ci alquran ni qul a'udhu bi rabbil falax Muhammad la ko daf ni ko waxal ni maa ngi muslu ci borom falax min sharri ma xalaq ila axiri ci la mu musloo yëpp ci xeeti ay yi Anas wax na ni dama laaj Muhammad ni ko lan mooy falax Muhammad ni ko falax day ab teen la boo xam ne ma nga nekk ci safar wax na ni teen boobee na mu xóote ci suuf sori na ci suuf xóot na ci suuf xóotaay goo xam ni aji naaw mooy njanaaw bu ca rotan di naaw jëm ci suufam wala nga sànni ca dara dina dox junniy at te du tax mu yegg fa teen ba yow waliyaasu billaah nee na ma ne ko Muhammad teen boobee ana kan moo tax sunu borom sàkk ko Muhammad ni ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko teen boobee sunu borom ma ngi ko sàkk ngir ñi nga xam ni dañ dawul julli kon képp ku dul julli li ngay daj ci adduna ci xeeti musiba ak booy faatu ak boo dugg ci sa bàmmeel moo gën a néew fopp boo demee ba dekki taxaw fa kanam sunu borom ngir ni teen bii de fa lay tàbbal te mooy teen bi gën a xóot ci teeni safara yi wala sax ca la bokk allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina ashaban nar allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net touba.net une chaîne d'actualité culturelle religieuse et information touba.net la voix du mouridisme